asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi ma tukkee ak yéen ci xasida googu ñu tuddee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin nga xam ne xasida gi mu tarraza la sëñ bi dafay def tatriz mooy broderie bu doon ci ñaw mooy daamina. sëñ bi day faral di def fànn tatriz alquran day jël maanaam tëgg ci xasida ayaat yi léeg-léeg mu jël turu sunu borom yi def ci tatriz asmaullahi xusna léeg-léeg mu jël turu yonent sallallahu alayhi wasallam di ko ci def. loolu nag waxuma wilaaya gi ak suratul balaaxi bi ci nekk ak anwaa'ul badia yi ci nekk waxuma yooyu, waaye rëyaayu xel mi suñ mag bi maanaam xel mi moom moo rëy suñ tuwaa xëy na moom lu ko nit tagge rek day tuuti tagg woo ko oto bu tuuti, waaye giñ ñaa ci yàlla xel mi képp xel mi rëyaayu xel mi rek moo naa tax mu jiite jamono. ñawaayu xelam suñ ko tabarakallah loolu yàllaa ko def maanaam ngir yéem màggu suñu borom gi. boo yéemoo sëñ bi rek mooy sëñ bi rek boo ko yéemoo day mel ne dana doy xel mi moo rëy bu fekkee ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin dafa mel ne suñu borom da ci wax ne daa warlul dimbal jullit ñi, mooy dafa warlu dimbalil leen. sëñ bi jël waaw ji wax wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minin wa sakur. dafa jël li ñuy tuddee ashukr wa tahmid te yooyu waxoon nañ ko. benn bi suñu borom da ko moom te du ko bokk ak kenn, mooy bi ñuy tuddee tahmid nga xam ne ci jëmmum ji lay daal alhamdulillahi rek lay àndal. damay bañ yàgg foofu, waaye sëñ bi dafa fonk loolu ci biir bindam ba nga xam ne asukru alhamdu wa sukru da leen di seexale xeetu seexale goo xam ni kenn mënu koo teqantal. lu mel ne alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabi almustabin maa jamici niami ahmadu rabbi alazim amdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qaadal wara lil mun'imi askur sal arsil majid sukran yulaqihi mazid musalliman ala wahid bi kalkali wa kalimi. léegi ci diggante ñaari bayit yooyu muy ahmadu rabbi alazim hamdan kasiran la yarim loolu indi na fa tahmid, waaye xoolal lim indee salaatu wasalaam comme li ñu naan alhamdulillah wa salaatu wasalaam. xoolal bi mu ne lam ca teg mooy musalliyan ala karim xaadal wala lil mun'imi nga xam ne dugalaal na fa salaatu. kon day mel ne indi na tahmid ak salaatu, mu des sukuru ak taslim mu ñëw ci sukuru gi ni askuru salaasil majid sukran yulaqihi mazid musalliman ala wahid. mooy gis nga fi mu indi sukuru gi la indaale taslim gi, te ndigalal salaatu ak taslim la nit ñi am. mooy da ngay julli ci yonent bi sëlmal ci moom. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi mooy ndigalal julli gi, wa sallimu tasliman mooy ndigalal sëlmal gi. waaye moom ginnaaw ñaari yëpp la allahumma salli joo dégg day daaneele wa sallama tasliman. salaatu goo dégg rek day daaneel salaam. moom sëñ bi léeg-léeg danaan alayhi salla rabbun ajalla fa faaqa kulla fi latqiyaay nga ni ba bay di du neex ba sallam du ñëw mu ne alayhi sallam wala amra faqam wala jara azdam fi latqiyaay. léeg-léeg mu ni salli salatan tamla us samaa wala da yaa man qaadali namaa nga ne loolu de kon xaw ma taslim gi moom ndax dana am place am déet.
mu ñëw ci taslim gi ni maxa salaamin yartaqi lil arsi wooyam la al kursi ye yaasal farsi nga xam ne nag ñoom ñaar ñooñu benn réeru ko ndax day ni boolewaat ginnaaw mu sannaa la ni way du xilaanil bisra fii xalbi nabi surura kull aqrabin wa ajnabi loolu nag laa ni réyaayu xel mi zaka o xaqli saara mislal wax yi ak lubbi mu nawarun bi nuuril wax yi loolu dong àddina bi ba mu daj am mbindam ni ñëpp mën nañoo nangu ni kii am xel mënta toll ni am xelam wakaana xaqan nag bi mu ci defee noonu jël alif ga indi fa ay turi sunu borom kun yaa waliyu yaa xadiiru yaa nasir lil muminina innaka al haadi basir indi juróomi turi sunu borom ci wenn bayit ñaanal ci ndimbal jullit ñi léegi alif gi nga xam ne moo xëcc keef gi sëñ bi dugg si ci biir alif gi daal di wax azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaada saman azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaada saman azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman muhsinan yaada saman alif gi ginnaaw ñetti wasi diine yépp alifa leen di bind al iman bil alif wal islam bil alif wal ihsan bil alif te agsi na ci alif wa kaana xaqan te dafa bëgg a way ci liimaan l'islam l'ihsan mu jël alif googu ci boppam teel koo ber nga xam ne comme waaw gi benn bayit la ci def keef gi benn bayit la ci def yéen ci def benn bayit la ci fas yéene def waaye alif gi xëcc wa kaana gi moom ñetti azabta la ci indi yoo xam ne benn bi imaan ko moom bi ci def islam bi ci def ihsan mu jàllaat ci biir xaside gi ci diggante ñaare day dem ba yàgg mu ni billahi aminu wa aslimu maha wal toxsinu mooy indiwaat na liimaan l'islam l'ihsan muy ñetti wasi diine yi nga xam ne yéen waxambaane yi waxoon na leen wantabihu fi anna diinallahi aqsaamuhu jiimun bil istibaahi fa awalun yasihu bi tawxidi wa saani bi tafaquhi al majidi wa sifatu saalihi bi tasawufi fal jamu waaqifun bila tawaqufi nam la doon wax ci liimaan l'islam l'ihsan nga xam da cee bind ay téere moom ci biir wakaana xaqan mu ngi dil si waat moom sëñ bi di réitérer loolu mooy di ci saxal loolu te ci biir saxal gi mu koy saxal léeg-léeg mu tegalee ñaari nii ba mu yàgg mu indi ba ca des léeg-léeg mu tegalee ne noonu ñoom ñett ñëpp nga xam ni noonu la ca wooyee awsin li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama islam dugg na li kulli muminin wa kulli mumina awsil busaaratin li shafwin mudmina iman dugg na muy mumin mudda li kulli muhsinin wa muhsina ala busaaratin tura mustahsana ihsan dugg na mu ñëwaat ni wajih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjile man lam yuslimu liman l'islam l'ihsan duggaat na noonu la ko toppee bu dee ci sant gi day jékki-jékki ni sunu borom xamituhu xamdan yasuuqu sarmada li gayrina iblisa sawxat akmada doxaatut ni lahu sukuriya mooy saa su waxee taxmit boo seetee sukuri gi dina ñëw boole ceeg li mu def ci biir ci ay turi yàlla nga xam ni lu nit rëy am xel léegi nan wax ni Moussa Gueye moo ko doon wax ne lu nit rëy am xel mënoo bind xasida gu taaroo ne wakaana xaqan ba noppi amee noonu njariñ ba noppi def noonu takriis nee na kenn mënu ko waaye nag nañ ci dolli ni ku ko def ma gëm ko nag mooy kenn mënu ko loolu laa gëm waaye ku ko defoon nag ma gëm ko waaye xasida gu mel ne wakaana xaqan nga tënk sa bopp ci biir wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin araf yi doo ko génn woy ci li nga bëgg a woy billahi aminu waatimi te léeg-léeg nga jël ñaari ber ba ci des ba mu neex la nga duggaat ci biir loolu réyaayum xelum sëñ bi maanaam tekk ne réyaayu xelum sëñ bi ñun sax mënuñoo xam la ca biir lépp abonné leen tey aimé de partager de participer di envoyer ay cœur